asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu yéen mbokki taalibe yi nekk Touba te nekku leen ci ay daayira nekku leen ci ay kuréel yuy taxawu dëkk bi li tax sëñ bi sanc ko nekku leen ci jàng ak jàngale nekku leen ci istirqaa mooy ak jaamu yàlla nekku leen ci xidma waaye nekk ci bakkan yéen wax ji tey yéen ko moom muy ayc yooyu ma fay dégg ay ayc ndaamaatoog ayc Madiana ay seer képp ngeen nanditewu leen yéen bu ngeen nandite woon ñun ñi nga xam ne sax Cees la ñu gane àddina ñun yooyu dañ koo seexlu ñun kenn gisuñu ci benn stade kenn gisuñu ci benn soirée maanaam ñun loolu suñ bi ne ñun moon teenalaw moom lañ bëgg te xéewal googu bi ko sunu borom nammalee julli ñi dafa yebal ci ñoom yonent bu leen wax ni ñu war a def bu leen yar di leen jàngal di leen yee laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma sunu borom bi mu namee nit ñi jub dafa yebal ay yonent te loola xéewal la ko tuddee laqad manna Allahu alal mu'minina ban ca jógee ñuy yeesal diine di ay borom yi xam-xam topp ci ginnaaw yonent yooyu sonn lool ngir nit ñi jaar fen war a jaar Tuubaa googu suñ Tuubaa sanc ko ngir sunu borom sancin wu sell woo xam ni booba su ko neexoon dem fu ko neex ci àddina bi ndax booba la ko sunu borom may mooy fu mu jubu rek yiwu yàllaa nga fa waaye mu jubu Bawal foo xam ne nit ñi dañ ko doon daw ndax jaww ja na mu mel ndox maag lépp teewul moom sëñ bi mu ñëw fa rek ngir yar ak yare tabb si fa mayul woon kenn mu fekk ko fa ci lu dul ndigalam ndax la mu fa bëgg a def mu mën ko faa def tey jii dëkk bi yaatu am yërmande am ci ñoo xam si koom la ñuy dàq si waaye sëñ bi moom koom mi ñëw utti ko fa amul benn jafe-jafe ci moom teewul rek waggaral ko moom li yàlla moom am ñoo xam ni nangam lañuy sàkku kenn ku nekk li ngay sàkku rek ñu bëgg àddina ak ñu bëgg alaxira waaye bu ngeen fa dajee nag moom li ëpp mooy jéem a soppi xar kanamu dëkk ba moom def ko mu nekk dëkkub seytaane te loolu du ngeen ko man mukk mooy du ngeen gañee kon nag yéen a fa nekk di créer ay ASC di wuy ci ay soirée di watu ay dégradé jigéen ñi di sol ay suufes ay korok tok ba noppi ni bëgg ñu bàyyi leen ci loolu nag laa leen bëgg a wax ni du am mukk yéen du ngeen gañe moom xawma bu ngeen defee pile face du ngeen gañe bu ngeen defee série planti du ngeen gañe amul dara lu ngeen mën a gañee ba ñu bàyyi leen Touba ngeen def ko ni ngeen ko bëgg a def yéen seen yitte mooy fekk symbole yi gën a rëy mandarga yi gën a rëy Touba suñu leen bàyyi woon ay stade yéen ngeen koy soppi ndax ndeket ay jaamukatu bakkan képp ngeen waaye kon nag noonu xaaf leen ngeen génn dëkk bi damay bañ a boole baat bi teqante rek laa ko man waaw mooy noonu xaaf leen ngeen génn dëkk ba kon ngeen jàll fu leen neex waaye Touba moom mun leen koo def noonu ndax sëñ Touba radiyallahu taala anhu bi mu koy sanc pacte bu leer la bind ba fi alhamdulillahi alkarimi silminan ala istighali bi furudin wa sunan ala istighali bi furudin wa sunan shakatuhu li annahu qad saqani li watanin bihi nafa maaqani wa xaadani ilayhi bi taxalli min bahdi ma hadaba bi taxalli wa jarrani fihi ila al ulumi wal fawdi bil amali bil maalumi lii la Sëñ Tuubaa wax ni moo tax mu sanc dëkk boobu loolu leer na moom ko moominu wér nag woo xam ni ba mu ko moomee itam yàlla la ko delloo sanc ko ngir jàng ak jàngale ñu fay tabax aw ndaw di fa mokkal alquran di fa jaamu sunu borom di fa sàmm diine di fa yar njabootug diine di fa jokkale mbokkuk islam nga xam ne dëkk ba lépp la fa nekk soppalu am ay borom yi bakkan yoo xam ne ñoo dem bàyyi ko seen dëkki maam ak yooyu wala sax ñu gane àddina ci biir dëkk bi ba noppi di ay mbëri bakkan la tax mooy tële nañoo tàggat seen bakkan ba wan ginnaaw bànneex yi xubu shahawa mooy dañoo bëgg bànneex waaye bëgg googu ñu ko bëgg nag au lieu que ñu dem seeti ko fa mu am ñu lànk nag ni biir Touba la ñuy nekk nag ci biir kër suñu borom googu la ñuy nekk nag kër Sëñ Touba googu la ñuy nekk nag nekkee fi bakkan te bu leen kenn xosi ndax lu waay réew mi leen may nangam droit à l'éducation droit sportif nangam di wax ay droit ñu noq ngeen baat bi moom da ngay wër waaye munoo fexe ba kii mooy da ngeen a xamadi nag waaye du ngeen gañe moo xam nag fii tet ngeen def wala pile au face wala lu ngeen def rek du ngeen gañe ndax yéen seenu gañe mooy li sëñ bi wax bañ a am li ngeen bëgg yéen am te loolu àddina mënu ko
àddina munta fexe ba jël seen kàddu teg ko ci kaw kàddu sëñ bi te maa ngi leen a xamal ni yitte jooju ngeen ci gar teg ko ci te ngeen ko yàq rek jëmee leen ko ci leneen bu ngeen ko jëmee ci ut alal di ngeen am alal bu ngeen ko utee bu ngeen ko jëmee ci ut daraja di ngeen am daraja bu ngeen ko jëmee ci siiw da ngeen siiw waaye bu ngeen ko jëmee ci fexe wàcce baatub Sëñ Tuubaa da ngeen koy yàq rek ndax loolu perte sa énergie la da ngeen mokk ba mel ne aw dër ndax ñii lañ Sëñ Muntaxaa booleel maanaam su dee ci wàllu fànni dëgër bopp rek mooy fànni dëgër bopp ñoom ci ndigal képp lañ ko def moom lépp lu waay di xëccoog ñoom soo ca dëree ñu bàyyee la ko ba mu des ndigal ndax ñun mooy seenu jaamu yàlla te mooy njabootu Cheikh Ibra coow ba fi rek gis nga na yëf yi yëngoo woon wat nit nangam droit de l'homme nangam di wax te li sëñ bi bëgg ginnaaw police ñoom duñ ko man nañ cee jàpp rek waaye mënuñu lépp gendarmerie yi duñ ko man nañ cee jàpp waaye mënuñu lépp te ndigalal sëñ bi nag moom jëfee lenn li bàyyi li ci des loola moom Cheikh Ibra moom du ko def moom moo tax nag jox na ko Cheikh Ibra nag police ak gendarmerie yi nag dinañ ci jàppale nag incha allahu da ngeen bàyyi fubal bi da ngeen bàyyi col gu bon gi da ngeen bàyyi tox mi da ngeen bàyyi naan gi da ngeen bàyyi quartier Touba yi ngeen bëgg a soppi quartier Ndakaaru ay buntu Pikine nag ay nangam da ngeen di sóob rek quartier yu sell yi di ndaamaatoog di Madiana nga xam ne dañ koo sànce woon ngir yar fa bakkan yéen ngeen nag bëgg faa nekk féeteerloo bakkan suul lañ fa defoon lépp loolu murid yi duñ ko seetaan kooku nag ñun woowuñu ci àdduna bi seere ndax ñun àdduna du suñu seere ak yéen ci biir dëkkub Sëñ Tuubaa bi Sëñ Tuubaa moo fay seere boppam ak boromam ak malaaka yi fomm yi da ngeen ko bàyyi final yi ngeen di waaj ak soirée yi ngeen di waaj yëpp ñi ko sëñ bi saytuloo ñoo ngi yéen a dëkk lu ngeen def xam nañ ko te gënoon leen a mokkal dëkk bi ay bawal leen ni yéen liñ leen rawee mooy ay murid saarix lañ yoo xam ne fu sëñ bi joxoon ñoom duñ ko mooy yéen nag bakkan ngeen di jaamu nag kon du ngeen mas a gañe mukk génn leen ci yii ngeen nekk te dem ci daayire yi wala ngeen dajale loolu seen keesu fo yooyu ngeen tabax ci juma comme ni Hizbut Tarqiyyah def boole ko jibale 402 millions li ngeen di def maanaam du dara coowal mbott dong la du tee naani gaynde yi ci dégg bi gaynde gu mar jëm ci dégg bi coowal ay mbott du ko tee naani mooy seen coow yi ngeen di coow ak di jëfandikoo presse beeg yooyu caaxaan képp ci ngeen nekk fii ab ministre lu mu arrêté kenn du ko def lu ab préfet arrêté kenn du ko def ab commandant donc suñu leen woon match boobu bu mu am doo am te ñooñu seen kàddu nag mu ngi ci suufu kàddu Sëñ Tuubaa kàddu Sëñ Tuubaa gën a kawe ci ñun kon bàyyi leen tooñ te bàyyi ñi ngi ni jéem a jël opinion publique ay témoins yooyu football kenn terewu ko Thiès gii kenn terewu ko Ndakaaru kenn terewu ko Saint-Louis kenn terewu ko fenn Touba lañ ko tere te war nañ ko faa aaya nag te loolu da ngeen cee war a bëgg ndax àdduna bi yëpp réew mi yëpp mun ñoo bokk di def dara faaw am benn dëkk boo xam ne moom dañ koo jagleel ilaahiya dong nag moom yàlla képp rek te ñun am nañ ko mooy Touba googu léegi nag yéen foofu nag ngeen ñëw di fa xat-xatloog sëñ bi bu sañoon fépp doon ay daara gis ngeen mu ñëw ba jël complexe boo xam ne stade la woon mu laaj ko ci turu Sëñ Tuubaa ak kattanuk Sëñ Tuubaa def ko daaree alxuraan loolu ci ngeen waroon a yeewoo ci ni sëñ bi moom bu sañoon boo dem luy malaab fowukaay ñu def ko mu doon fu ñuy tàggatee aw ndaw fu ñuy jànge alxuraan dafa jàngale alxuraan wala ñu muy jumaa gis ngeen sëñ Cheikh Saliou génne ci alal lu bari jënd pàkk boo xam ne dañ fa daan fowe def ko muy jumaa kon ndekete Sëñ Tuubaa moom yitteem mooy fo mi jeex takk ci àddina bi nit ñi jubu seen borom yéen nag yéen seen yitte mooy Touba sax ramsu yu bari symbole yu bari ñu soppi ko def ko ay fowukaay léegi nag yéen ñooñu du ngeen gañe nag ndax kataballaahu la aghlibanna ana wa rasuli te noonu noo far ak yàlla nag ndax noo far ak Sëñ Muntaxaa li mu wax bu jaree duma nañ leen di duma ci taalibe bu jaree yeew nañ leen di yeew ci taalibe mooy tamit rafet mooy di duma di leen nuun xaaf tamit rafet bu jaree wat tam nañ leen wat ndax wat islam sopp na ko lool ci ku nekk ci aw yoon ak ku nekkul ci aw yoon ku nekk ci aw yoon mooy ki dem ba Màkka de aj am na diggante boo xam ne faaw mu watu màggalee ko boromam waaye laxad su ko defee moom moomu day féetewoo wet gi aaya bi wax laxad xalaqnaa insaana fi ahsani taqwiimin waaye ñi nga xam ne nag dañuy rëbëjee itam di def aw safaan nga xam ne ku ci dem police sax fi mu noonu bu la police bu lay dugg kaso dañ lay wat waaye yéen ñi def safaan itam Tuubaa bu ñu leen jàppee incha allah dañ leen di wat ndax ndekete noonu la mooy boobaa ngeen dajeeg suma radanaaw asfala saafiliin kee ma njëkk a wax itam mooy xat aflaha man zakkaha ba tax muy watu waaye kii waxat xaaba man dasaha ba tax ñu koy wat bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk du ngeen am ndam fii ak bawu leen nag du ngeen bàyyi ba keroog géej gi des toq wala walaat politique bi marché yi football yi yëpp da ngeen ko bàyyi barkeb Cheikh Ibra
mun leen ci dara